yaa sama gars yi bëggee di bëggee ñëpp tu vois di bëggee maam Babacar muy tëdd nii ba sama gars yi naam seen te dañoo job fanaan tu vois couvre-feu bi oblige ma jël sama break samay gars la ñu ngi tëdd mais foog ma déranger leen parce que samay nigga leen mais bon cette vidéo là je la fais parce que j'ai un ami boo xam ne tey dinañ xamante si vidéo yi may def récemment mi tudd Talla Ndiaye dëkk Waagu Ñaay fan si dib la mu ne ma dimbali ma ngir yàlla nga defal ma décortiquer ma ban vidéo ma ne ko ban mu ne ma réunion bi nekk ci LNN bi quoi mu neex ma trop parce que je trouve que texte boobu noonu moo gën a dóob moo gën a profond ci li di bind quoi tu vois yombul décortiquer pour nga décortiquer nga foog nga nekk dëmm comme man quoi maay dëmm chroniqueur yi Fouta Djalon maa leen di jox nee naa man li anglais naan one must learn before one can teach balaa ngaa jàngale da ngay jàng Père Birahim Ndiaye lu tax muy xam clé yi parce que dafa pratiquer man dama daan freestyle ba sama waa koñ wër ma dama xam rap modestie à part mais mu dugg ci texte bi première phrase bi mi ngi naan toog raam mu ne toog raam dox li mënta ñàkk rek laa nuroog nit ñi toog raam dox li mënta ñàkk laa nuroog nit ñi foofu di muy bëgg wax ni maanaam tey jii c'est le commun des mortels nit di nga toog boo nekkee bébé di nga raam di nga dox mais qu'est-ce qui crée la différence mooy lan the behaving maanaam comportement ni ngay dawalee moo tax mu ne bu leen xool si jëmm moom parce que nit di nga war a jëmm nit mais melokaanu dof mais liy différence nit ñi mooy maanaam la façon dont tu agis ni ngay dawalee sa life maturité beeg yooyu moo tax mu ne li mënta ñàkk laa niroog nit ñi mais nit ñi doxalee moom doxaleewul noonu quoi parce que fii dim mi ngi wax ak société bi parce que ne la société elle est devenue folle nit ñi dañoo dof léegi boo xoolee texte bi yëpp critique bi muy def société bi la lu ñu demaat ci beneen sentence bi beneen phrase bi muy naan maa lëndëm yéen a tàkk ni New York City moom il se prend pour un fou nee na nit ñi yéen a leer ni New York City jël leen man maa lëndëm d'accord naa léegi maay dof bi parce que dañ ne dëkk boo xam ne tey ñëppay nelaw boo fa yeewoo yaay dof bi maanaam dëkk boo xam ne ñëpp nelaw boo fa yeewoo yaay dof bi defal ñëpp ku ñëpp def taaf ne defal taaf ne boo fa solo yëre rek yaay dof bi moo tax mu ne man maa lëndëm yéen a leer ni New York City non ma la coono ba pare yaa may dégg voilà déglu texte bi dafa profond quoi réunion la tudd mi ngi si album bi mu ne taatu neen la seen maam def ci tool bi taatu neen la seen maam def ci tool bi di dox balaa muy sol slip ba roy iblis taatu neen la seen maam def ci tool bi di dox xëy sol slip ba raw iblis foofu di mi ngi bëgg wax maanaam tey jii l'homme il est né bon nit day juddu baax mais c'est la nature qui le change maanaam effet yi muy dañale ci monde bi mooy tax mu dem ba bon xam nga tey jii Adama ak Awa dañoo baaxoon mais bi ñu lekkee pomme bi ak yooyu noonu ba ñu alag leen ci lañ commencé changer gi noonu mais ils étaient purs maanaam tey jii boo ñëwee boo juddoo yow da ngaa baax mais après tey nga baax wala nga bon nga dem ba bon loolu sax si yow lay dépendre yaay nekk truand wala fenkat di ruub wala fen yaay sant mais boo juddoo rek tu es innocent ñun ñëpp ñoo bokk départ mais après course bi nag ñii dañuy crampe ñii damm ñii yegg yaay xool yow ban choix ngay def donc loolu lay wax quoi moo tax mu ne taatu neen la sa maam daan def ba xëy sol slip bi mooy maanaam la nature les difficultés de la vie yooyu moo lay changer yaay xool nag noo koy affronter ba maintenir sa bonté wala nga dem ba maanaam tey loolu dévier la donc da nga c'est un peu image quoi c'est noonu booy bi du nit by the way fan si di bi nga xam ne dañu ma doon saaga fan yii yëpp bu leen ma commenté naa ma li ngay commenté rafet na de lii Talla Ndiaye moo tax ma koy def Waagu Ñaay fan si dib boo xam ne tey il est raisonnable bëgg ko moo tax ma koy def parce que sama gaañ la quoi ak petit pape bëgg dip Rufisque léegi mu ñaar ci beneen sentence bi nee na ba may torox kenn bëggul mel ni man tey jii dañ ma toppandoo ba mënuma nekk ni man di nee na ba may torox kenn bëggul mel ni moom tey dañ ko toppandoo ba mënul nekk ni man tu sais que dans la société booy nekkee ci benn affaire moo xam ngay dawal Jakarta wala nga yor bikitu mbagg wala ngay fecc gars yi da ngay doy la du nga faala sax du nga bàyyi sa xel mais si toutefois yaa ngi koy def ba commencé am xaalis rek ñu commencé la copier saa yi lu muy def ay li ma ko may àlla tëgg tama léegi ñëpp commencé tëgg tama léegi nag da ngay dem ba dootu mën def ni yow comme moom daan na rap nekk grand yow di freestyle di cypher you know gars yi di ko la mais ce petit là qu'est-ce qu'il fait day rap booy ba amul kii quoi mu xëy léegi commencé dawle automatique yi ku nekk bëgg sa nekk sa doom bëgg nekk rappeur léegi boo koy indee ci rap bi moom bu muy ñëw fekk na fi ay rap yoo xam ne rap bu dëggal wala yooyu noonu il a osé muy indi ay ndënd ay percu tu vois def ko mu dox léegi ñëpp ngay percu ñëpp ngay def ay affaire tuuti donc foofu la booy Talla Ndiaye tey rek nga doyal quoi dossier bi jox ko ku mën a gérer avocat Malathion mën na ko gérer trop sax léegi ma ñëwaat ci benn mu ne nit ñi pour ñoom lu cher rek nice day lii la laaw nee na nit ñi pour ñoom lu cher rek nice fii da nga koy jéem a jël maanaam tey ji nit ñi boo riche baax nga soo ñàkkee bon nga xam nga mënoon naa tey ji maanaam li jóge Europe moo baax li jóge Afrique kiiwul non non mais nit ñi boo riche baax nga soo ñàkkee rek bon nga tey ji boo ñàkkee pour sa mbaax feeñ day metti mais boo riche on te camoufle tous tes défauts moo tax mu ne nit ñi pour ñoom lu cher rek nice de góoma de pareegul de mu ne dictateurs yi ñoo lay solal bere Che Guevara da ngay gis ko xam ne tey ji dictateur comme baleine de mer bi nekk ci kaw
di maanaam day jàppoon population bi di leen noot leen teg lu metti soo waxee mu la moom tey ji c'est contradictoire quoi daan dafa bëgg peuple am te mooy sol beere Che Guevara tu vois dictateur bi moom mooy sol beere Che Guevara daan daa bëgg peuple am te moo koy teg lu metti sama gars yi foog ma taxaw ko gaaw na parce que j'ai un peu de temps tu vois ama loolu benn bi mu ne sàkkoo sa bopp bay bëgg indépendance sàkkoo sa bopp bay bëgg indépendance maanaam tey ji ak loo mën a def ci àdduna bi yàlla moo le dernier mot ça revient à Dieu moo tax mu ne sàkkoo sa bopp bay bëgg indépendance maanaam àdduna boo fi ñëwee yow tuy prisonnier parce que dañu naan si diine yàlla sàkk loolu lu nga jaamu ko donc leneen loo fi def rek da ngay folklore moo tax mu ne sàkkoo sa bopp bëgg indépendance maanaam mënoo ñëw di firi boo ñëwee da am lu la tënk parce que contrat bu signé la woon quoi tu vois Mame Bakar yow booy Mame Bakar li may tafsir dafa rafet bu ne la bii mu ne rey keneen aar sa bopp sexe lekk naan ci sa bopp rey keneen aar ci sa bopp sexe lekk naan ci sa bopp maanaam nee na tey ji maanaam fii c'est l'égoïsme de l'homme nit dafa égoïste da ngay rey keneen maanaam nga rey mala bi def ci téere pour aar sa bopp sexe lekk ak naan sa bopp boo xoolee nit ki tey ji moom lu muy lekk gelam ak yooyu bu sañoon moom rek kay am keneen du ko am c'est le pouvoir moo tax foofu il montre l'égoïsme de l'être humain beneen bi mu ne docteurs yi ñu ngi sa juddu ñoo ngi sa dee foofu da lay wan ne maanaam tey ji tu peux pas passer de tes semblables docteurs yi booy juddu ñoo lay rewle sooy feebaree bay dee tamit ñoo lay faj mais foofu tam nga mën nga ko def beneen métaphore maanaam nit tu peux pas te passer de tes semblables noo mën dem rek nit ñi ñoo lay rewle nit ñi booy dee tamit ñoo lay suul sooy feebaree ñoo lay faj moo tax mu ne docteurs yi ñu ngi sa bésu juddu ñu ngi sa bésu dee beneen bi mu ne waa safara bu ñu ñëwoon waar leen sax lu tax ngeen tuub parce que nit ñi dañoo bon de telle sorte que maanaam tey ji ba pare nit dafa naqaree changé parce que nit yoo xam tey day jàpp gelam samedi mu jàpp dóor ne bu subaa dootuma njaaloo parce que lii baaxul mais lundi booy bi solee leggings rek mu dóoraat cagat bi boo demee daan bëgg naa bàyyi kii màndi loolu la lay wax ki dugg ci lu bon loolu lay wax moo tax mu ne nit ñi bu ñu jógewoon safara ñëw waa leen sax du leen tuub parce que nit pour mu changer lu metti la parce que le dernier mot te revient il faut une volonté bu grave pour nga mën ko def tu vois beneen bi mu ne avenir asamaan la dëkk xaru fi layam avenir asamaan la dëkk xaru fi layam foofu dim mu la bëgg wax na la maanaam il faut jamais nga sacrifier le temporel l'éternel pour le temporel parce que boo xaroo c'est la vie fii la yem mais avenir asamaan la dëkk maanaam tey y a une vie après la mort donc bu jéem a nekk ay formation bu jéem a tey def lu bon ba adduna bi nga def fi loo xam ne tey maanaam ëllëg da lay yàqal fële parce que dina avenir asamaan la dëkk mais xaru fi la yem maanaam fii nii boo fi dee perte nga mais sa fii nii day impacter sa avenir faut jamais vendre le temporel l'éternel pour le temporel déggoo ma de mu ñëwaat ne pour lan ngay dund ci sa biir te di wor ci sa xel pour lan ngay dund ci sa biir te di wor sa xel loolu phrase bi dama neex trop maanaam tey jii nit ñi léegi seen biir lañu nit ñi lekk di lekk te maanaam xel bi nga war a lekkal ndax xel bi mooy dicter organisme yi donc bu dundal sa biir di bàyyi sa xel foog ngay dundal sa xel pour sa biir mën a nekk mais léegi c'est le contraire tu vois beneen phrase bi mu ne jarul may moom lay tëjee sax quoi jarul may sonn ci sa mbon ndax ni nga mel fii nag Dip dafa découragé nee na waar naa leen ba sonn mënu leen soppeeku xam naa ne nit ñi dootuñu soppeeku yàlla rek mën si ñoom dara kon yàlla na yàlla am si ñoom yërmande moo tax mu ne jarul may sonn ci sa mbon ndax xam naa ne ni nga mel foofu nag il a laissé il a jeté les armes quoi foofu dafa découragé si population bi ne ñi kenn mënatu leen soppi du Sidi Lamine Niass du Iran Ndao du Aliou Sall du Jean Paul II du Malathion du Babacar du Ba kenn mënu leen soppi donc fa laa koy tëjee Talla Ndiaye yaa moom réunion bi texte bi loolu la woon mi ngi ci LNN j'espère que décortiquer bi tafsir bi ça a été votre goût jël leen ko dëmm chroniqueur yaa ngi Malathion doo leen cloche bi sama kanam gu ñaaw bi génn